Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu ñu ko baa ko defee ak mu ne ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg te wéeru bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Touba Sanoussi juróomi fani koor gi bari na sori nag di jëppal alaaji ma jën bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bis bi nga xam ne moom lañ daan daje bi ñu waajal màggalu Sanoussi bis bi ñëw na di ñaan sunu borom rek yaa ngi ko teew ay déwén te rafet di fekk kenn ku ne xam na màggalu Sanoussi moom deesu ko laajteeti deesu ko lu ñu yëglee itam nag ndax Tuubaa moom fu mu wooree juróomi fan fu mu wooree weer ba jeex mu wax fa lam fa wax ba Sénégal gépp di fa daje boogu moom xanaa di ko jéem a fas yéene waajal rek ñaan suñu borom yàlla may ñu wér ñaan suñu borom askan wi nga xam ni kan la moom la ko Sëriñ Tuubaa fekk si woon at mu ne nag ñu dajaloo di fa def maanaam ay xéewal yoo xam ne ku fa ñëw da nga xéewlu te ku fa ñëw it danañ la dalal danañ la gunge danañ la teral kon ñu ngi leen di sant bu baax daanaka nag buñ ci tuddee sëñ Mbaye Ndiaye Sanoussi mii rek daanaka ak sëñ Serif Lo tudd nañ ñëpp sëñ Mbaye Ndiaye Sanoussi daal nee na sant na mbooloo mépp sant na ñiy ñëw sànn ñëpp ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw ñëpp di ñaan suñu borom ñu teewe ko ay déwén te ku fi ñëw ren bu déwén ne yàlla na ki ñëwaat ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf. kon nag si bis bu tedd boobu rek xam ngeen nag ku tudd Sanoussi nag seqal dem ci alquran karim wax ko yàlla subhanahu wa taala nu jébbal kàddu gi nag Serigne Bara Ndiaye jàmbaar gi nga xam ne Serigne Touba Khadim Rasoul rek ko ñëw sëñ Bara bismillah. aouzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi aouzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard wa huwa fi samaa'i wa huwa samiul alim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gonte na liggéey fanaa ni jeesi kër ji la si sa xëy taxaw Sanoussi gaaw juróomi fan ci weeru koor ga foofee la sax ba yàlla jeexal koor ga keroog la wax sëriñ si rek waa Sànn war ngeen a sant tab ngeen aljanna bokk julliti bokk taalibi tey ji 8 mars 2024 ñu daje fii ci kër Alaaji Fallu Jëng ci ndigalool Cheikh Modou Mountakha waaye ndigal sëriñ Serif Lo ndigalool sëriñ Saliou Soxna Lo jëwriñ fa mu njeen jëwriñ ñi teew ñëpp bi ñu tuddee Alhaji Mbaye Ndiaye day mel ne lépp mat na sëriñ Bara Ndiaye mboole seen ak mbooleen dayre yëpp fi tey fi lañ teew daje fi ngir waxtaane luy tax bés bi jag na jag ak na gën a jag ak nu ñuy defa mu jag loolu rek moo tax jóg bokk julli bokk taalibi maa ngi soññ mboolem ahlu alquran ku dégg suma kàddu dégg woote bi war a xam ne sànn woote na te ku xam ne ku dégg bis bi war a xam ne Serigne Touba lépp loo ko mosaa jox lu dul alxuraan da la wax tegal foofu boo ko joxee alxuraan mën na ko ak ñaari loxaam bokk jul bokk taali maa ngi woo mboolem daara yi nga xam ne ñi ñoo wër daru Sanoussi di si jiital daara Touba Njeen Bangoy ci njiital Serigne Ibrahima Ndiaye ak Serigne Papa Ndiaye ña fa nekk ñëpp ñu ngi leen soñ ak Serigne Cheikh Bàcc Ndiaye ci daara Njeen jooju waaye daara daru jàppat Serigne Cheikh Mbaye Ndiaye jiite ko ñoo ngi koy soññ baax ci alxuraan yi di soññ waa daara kër ma binne kër Serigne Madou Ndiaye Serigne Bassirou Ndiaye jiite ko ñoo ngi koy soññ baax a baax wax ci alxuraan yi daara Kébémer Serigne Ibrahima Ndiaye ne fa ñoo ngi koy soññ baax a baax daara Njëbeen Mayamar Serigne Khadim Diop ñoo ngi koy soññ baax daara Njëli Maroon Serigne Bassirou Maroon ne fa noo ngi koy soññ baax a baax Cheikh daara yi Nguraan Seck Cheikh Saya Seck ne fa noo ngi koy soññ Touba Mbacké Serigne Moussa Ndiaye alxuraan di doom Serigne Ndiakhane Ndiaye di sët ci Alhaji Mouhamadou Ndiaye doon alxuraan ma nga see baay daam noo ngi koy soññ baax a baax waaye daara yi nga xam ne nii noo bokk Al Ndiaye Ngone muy daara yi Ndindi Serigne Galas Mbodj nekk fa ku ne xam ne taxawaayam ci màggal kër Mbaala gi jàll ak mboolem bokki kër Demba yooyu waaye ñoo ngi soññ bu baax a baax Baye Salihou Ndiaye ci Touba moom tamit ak Baye Alé Ndiaye ak Baye Salihou Mbaye ci kër Demba bokk jul fi bokk taalib yi ñu ngi leen jox rendez-vous juróom fan ci weeru koor gi incha allah ci Sanoussi maa ngi soññ baax a baax rek ci alxuraan ku ne xam ne ni ku jàng alxuraan war nañ laa teral te kon nag jàngat alxuraan dañ leen war a teral képp kuy dégg suñu kàddu te bëgg a barkeel ci alxuraan ji te mën a agsi moo xam jàng kaamil na nga woote ci 77 512 76 22 am na Wave am na Orange Money bul xeeb dërëm bul xeeb ñaar dërëm ñu terale ko jàngat alxuraan yi bokk jul bokk taalib yi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Bara Ndiaye Bilal jërëjëf sëñ Bara Ndiaye ci kàddu rafet yi nga xam ne rotal na ko
waaye nag Serigne Talla Ndiaye moom itam ku ne xam ne ay daayira yi nga xam ne ñi ngi fi ñu jébbal ko kàddu gi moom itam bismillah sëñ Talla na nga ko daan def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin bi nu dajee fii tey ci kër Serigne Fallou Dieng di fas yéene waajal sunu bis boobu ñuy bisub Daaru Sànnoosi ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir nafaxanallahu bi barakaatihi yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gépp di ci toftal Serigne Cheikh Amdi Moudou Mbenda Fall xalifa général de kullu Baye Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di ci toftal mboolem xalifa généraux yi nga xam ne dañoo yor diine l'islam bi te seen dara ñaawut yàlla sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. gannaaw bu loolu jàllee nag noo ngi dellu siyaare mboolem waa dayra bi ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi li tàmbalee ca Touba Mbacké dellu siwaat ba tey ci fi dayra yi cosaanoo muy dayratu Njeyeenug Bangoy Touba Daaru Japat kër Mbaalo Njaay kër ma binne ak mboolem dayra yi nga xamante ne si ne dañoo bokk ci maam Al Njaay Ngoone yëpp dayra France yi dayra Italie ak mboolem Gambie Maroc fu fi ab taalibe mën a nekk ba Espagne ba Amérique taalibe yëpp noo ngi leen di siyaare di leen jaajëfal di leen soññaat ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy Daaru Sànnoosi juróomi fani koor gi di siyaare mboolem dayra yi ne ci tund wi yëpp it nag du neex a lim ndax bu nu limee mën na noo juum waaye fépp fu ab jullit nekk di wax ashadu anna laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñi ngi lay soññi ci liggéeyub Touba Daaru Sànnoosi boobu ci alxuraan ak xasida ak jàpp ci liggéey bi nu ci waaye mën a jàppee yàlla na suñu borom dimbali nu ba nu àgg ci bis ba di siyaare it Cheikh Mouhamadou Mbaw battal ak njabootam di leen soññaat ci bis bi ndax dañ ko daan ànd di ko liggéey ba yàlla suñu borom ma woo ko mu wuy ji ko njabootam googa it ñoo ngi leen di soññaat ci bis bi comme nañ leen ci daan soññe ak mboolem waa tund wi yëpp jërë ngeen jëfati sëñ Baye Ndiaye bisimilah. jërëjëf Serigne Talla ci kàddu yu rafet yi nga xam ne tabarakallahu rotal na ko ni jéem a kàddu gi nag imam ratib bi nga xam ne nag mooy imam Cheikh Bàcci nam ko daan baaxoo def imam bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بها بك من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mbaye Ndiaye mi nga xam ne nii mooy président dayra yi di leen fàttaliku bisu Daaru Sànnoosi dafa bi sëñ Touba xëyee Mbàkke Bari di dem ci géej gi daf ne woon xarajtu yawma sabti saamino asar li xidmatil muxtaari fii safri safar dafa xëyoon ni génn naa ci bis bi nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu ne ko Mbàkke balla foo jëm mu ne li xidmatil muxtaari fii safri safar ngir lëggéeyal subhaanahu wa taala ci weeru safar woowu ba mu demee namm ko ci jéeri ji namm ko ci jéeri ji ba namm ko ci géej gi ba dem Gabon ba dellu si bi mu wàccee fii gaaru Dakar ni afawtu anil aada yi turan li waj iman nafa li xëyri sarmadan lattu an fa dellu wax ni ijar rujuhi ila xawmi saadatana wal tak fi naa yow ma jam il xalqi niiraani bon boobu bis moom lañ leen di fàttaliku fa sakkir fa ina sikra tanfa'ul mu'minin kon ñu ngi koy soññi mbooloo mépp di jiital ci soññante na rek nga xam ni mooy suñu xalifatinal am di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général di Mouride Serigne Serif Lo xalifa Serigne Bachirou Lo Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général di Tidiane Serigne Makhtar Seck xalifa Cheikh de Thialaw Seck Serigne Maodo Sarr xalifa Cheikh Paté Sarr Serigne Fallou Ndiaye xalifa Cheikh Mor Ndiaye Tagar Serigne Saliou Ndiaye Ndiaye Serigne Maguette Marema Ndiaye Ndiaye Serigne Mour Ndiaye Donga Touba Mangassé Baye Dam Serigne Makhtar Lo Sanosi Serigne Modou Sall Ndiaye chef du village Darou Diapat Serigne Ousmane Diop Ndiobène Mayor Serigne Gille Fall Serigne Madoune Ndiaye Karma Binne Ndiaye Serigne Mayoro Ndiaye Karma Binne Ndiaye Serigne Saliou Mbaw jàmbaar l'islam njak njabooti Cheikh Modou Mbaw Battal yëpp Serigne Moussa Awa Ndiogu Sanosi Serigne Moustapha Mbacké imam Ndiobène Mayamar Serigne Sadibou Diop Masar Diop Alhaji Cheikh Bara Diop Ndiobène Mayamar Serigne Sama Sey
kër Abdou Sey sëriñ Mbàkke Xuja Njaay njabooti Njóob Njare sëriñ Cheikh Fall Daaru Fall daayiratu Njare Dakar daayiratu Njëluñ Maroon Mbisiis Dia Mbaroon Jóob Paaleen Fall Jokkul Cekkeen Sekk kër Gumba Jóob Wargaloo Njoloor Gi Kaatmaan Colom Fall Ngiraneen Colom Fall Ngiraneen li ngi yar Colom Fall Ngiraneen Daaru Bangoy Ñaam Ndaam Moor Ndaam Balla Ndaam Sonosi Njiñaax Fall Ngen Sëy Aafe Murit Aafe Tijaan Kër Mayse Xelli Fall Xelli Japan Mbay Japat Fall Bari Jàmm Siise Ndaam Sall Njare Paaleen Mbabuk Daaru Guraan Sanci Malik Sanci Pël Mexe Mbakar Njab Nguraan Pàqi Kebe Mbisiis Pël Kër Mbaalo Kéel Ndukumaan Daara Xara Daara Njokkur Kuure Caam Kër Guuña Siwal Sekk Mbàkki gi Bayti gi Siidi Lay Njaw Kër Gumba Kër Càmba Sëy Bàqiye Ja Bàqiye Njaay Looyeen Silla Ngumba Ngéwël Ngay Jawaar Mbal Tooñ Kër Moor Abdu Sëy Ndangura Gati Ñaa Njobb Sàmb Ngembe Guy Mbay Sàll Bandañ Ture Mbay Péecey Jaañ Sanci Muur Njaxeer ci leen Sili Ibrahima Silla Touba Cheikh Njaay Masoo Xaayira Sëriñ Cheikh Sili chef du village ci leen Basiiru Maroon Njëluy Maroon Sëriñ Moodu Sey Daaru Sey sous-préfet Ababacar Sadiq Njaay commandant Mouhamadou Aw Cheikh de Thielaw Seck maire di Ngourane Maodo Diop ancien maire Assane Sall maire di Keneen Diop Assane Seck maire di Bandañ Khalifa Ababacar Dia Passia di Sénélex monsieur Makhtar Ndiaye solidarité Abdou Aziz Fall maire di Colom Fall Serigne Bassirou Diaw ak njabooti Ndiog Diaw yëpp ñu ngi leen di fàttali suñu bis boobu bi bis bi juróomi fan la ci koor gi fa Daaru Sanosi kon ñi ñaax Fall njëlluy bàyyiwuñ fenn Medina Sarr ñëpp ñoo ngi leen ciy woo di leen sant di leen gërëm di ñaan ngeen jàpp ci di ñu ñëw ci jàmm delloo ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad ñoo ngi sant mbooloo mépp di wàcce foofu sunu kàddu di leen xam ne daal ku fi ñëw tànk yi nga fi ñëwee ak yi nga fi delloo yëpp yal na ko yàlla sotti xéewal bi jaay Seydina Muhammad wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu di sant nag Serigne Abdou Ndiaye ak Serigne Mbaye Ndiaye nga xam ne waxtu wu ne saa su ne ñu ngi fi ñun ñu bokk ak ñoom ba bët set kon ñoo ngi leen sant lu ngeen am ren nag bu déwénee yàlla na ngeen ko am lu ko ëpp yàlla leen yàlla sàmm kàttal leen bi jaay Seexal Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam ngeen taxawaay bi nag noonu loolu tax soxna Maram Ndiaye nga xam ne moom itam mu wax nag ci turu jigéen ñi nga xam ne si yàlla ak rasulullahi ak liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasul mu soññi soxna yi kon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq te di leen baalu àq di soññiwaat rek sama moroom yi jigéen ñi maa ngi soññi waa Njëyeen Njaay di soññi waa Daaru Japat di soññi Dayra Touba di soññi waa Kër Mbaalo di soññi waa Kër Mabine di soññi waa Njiñaax Faal waa Njóobeen di soññi waa Kër Mabine di soññi waa Njëlluy di soññi waa Pangoy maa ngi soññi daal mboolem fu jigéen nekk rek maa ngi koy soññi ñu fa yéene ñëw nag jàppale ñu suñu bis boobu di bisub Sanosi bi nga xamante ne juróomi fani koor gi lañ koy def ca Daaru Sanna góor jigéen mag ndaw ñoo ngi soññi ñëpp di ci woo Maam Jaara nga xamante ne moo ne ci rajo Ngumba mooy nu soññil ñu waa Ngumba yëpp di ñu soññil suñu moroomi jigéen yëpp di woo maa Awa Seck mooy it mu soññil ñu waa commune bi yëpp di woo mboolem képp ku ne ci commune bi rek ñoo ngi lay soññi nga teel a ñëw ci suñu bis boobu jigéen ñi nag bu ñu yàlla dimbalee ba ñu yegg te na ngeen góorgóorlu dollee seen pos-pos def ko na ngeen ko daan defee rek wasalaam. kon nag bis boobu fàttewuñu itam suñu mbokki nekk Ngaraaf ak Daaru Ñang ci bis bu tedd boobu ak mboolem waa Njarno yi kon nag nu jébbal kàddu gi nag Alhaaji Mbaye Ndiaye Baye Fallou Sanosi nga xam ne lépp nag Rasulullah Serigne Touba Khadim Rasoul jox boppam Sanosi sëñ Mbaye yàlla na fi yàgg waaye kon bismillah. jërëjëf Ndiaye kon mbokk asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi fii di yëkkat suñu kàddu nag ngir waajtaayu màggalu Sanosi juróom fanu koor di jël ci nuyoo boobu Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér
waaw noonu tam la ñuy ñaanale bu baax di ko siyaare sëñ Mamour Mbacke xalifa sëñ Massamba Mbacke waaye siyaare bu baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi jëte yoonu Baye Fall waaye siyaare bu baax sëriñ Serif Lo xalifa sëñ Siré Lo waaye di siyaare bu baax soxna Say Lo moom sëñ Siré Lo ak njaboot gi yëpp ak sëñ Baara Gaye waaye sëriñ Xaadim Lo bu njaareem daal di kaamil ni ngi koy siyaare bu baax ak sëriñ Sànna Lo bu sëñ Arif Lo bu Louga moom tam ñu ngi koy soññ bu baax di ko siyaare ak sëñ Abdoulahat Mbacke moom sëñ Modou Faty Khary daayira famille Ndiayeen nag ñoo dajaloo di soññi bokk taalibe ci bis boobu xam ngeen ni guddi ga ku ñu wax sëñ Cheikh Sall suñu kóllëre bu yàgg macha allah yàlla na gën a yàgg mooy jiite njàngum xasaayit ma ak kan Alaaji Mara Seck ñooy fànn ba bët set ñu ci woo bokk jullit yi bokk taalibe yëpp sànnoo si nag dafa naa ni ku jàng ci saa wu sa kóor da nga dégg la ci sëñ Tuubaa wax mu naa nganuk sëriñ Siré ga fi sànnoo si mu ne su ko xibaasi waa uroosi bëy ak xar ak nag ak gëléem la daa rax daa ma ko dàmbeel ndam ya baata may dox mu ni foofee la Bamba woore weeru koor wa boobee la fay jaxanama ak tàngoor wa te leelatul xadar ja Bamba naa leen mu naakiiru ak nakiiru xàmmee nañu leen mu ni keroog bi si korite alxames la Seex Bamba naa mos leen lii mos la mu naa korite gaanu dàqaloon aljanna ku weddi lii nga laaj ko góoru sànna kon noo nga ñaan yàlla sëñ Tuubaa Mbàkke yàlla nañ ko yàlla fayal waaye ginnaaw loolu sëñ Siré Lo itam ñu ngi koy ñaan yàlla dollu ko yàlla ca barsàq yàlla barkeel ak njabootam waaye noonu tam dañuy ñaanale sëñ Maam Maajoor Njaay mi mu dénkoon barab bi te njabootam tey taxaw di ko màggal nii muy askan mu sant Njaay ñoom ñëpp ñu leen di siyaare di leen baal wax si di leen ko baal di wax yàlla na ci dugg ak jàmm génn see jàmm léegi ca ngërëm sëñ bi ñu ngi te woon kilifa yëpp comme ni ko sëñ Cheikh Bàcc waxe léegi tant que conseil municipal de la commune ñu ngi ciy éviter gouverneur de la région de Louga ak préfet bu département bu Kébémer ak sous-préfet bu Sagata Aboubacar Sadikh Ndiaye Mouride Sadikh ak président Pape Diop ak président Serigne Mboup CCBM ak Cheikh Goumbala entrepreneur ak Cheikh Ngourane Seck maire bu Ngourane ak Cheikh Modou Dieng Serigne Modou Dieng di commencé ab mag ci Ngumba Ngeewul ak rakkam Alaaji Fallou Dieng ñoom ñëpp ngeen soññ ci bis bi ak Khalifa Dia PCA bu Sénélec maire bu commune bu Ngumba Ngeewul ak maître Madické Niang Mouride Sadikh waa sëriñ Mbakku yu fay jëwriñ sëñ Tuubaa ci Ndakaaru ak Abdou Assis Fall maire bu commune Colom Fall nga xayte ni màggal ci ab commune am lañ koy defee ñu ngi koy invité ak conseil municipal bi yëpp ak Amadou Ba ancien premier ministre moom te ñu ngi ko ci invité ak Alaaji Baara Gaye Mouride Sadikh jàmbaari Sànnoosi ak Alaaji Youssou Yadd ñu ngi ko ci woo ak Modou Guèye directeur général bu domaine bu Dakar dëkk fi ci Ngumba Ngeewul di doomu Ngumba Ngeewul ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo kon daal bis baa ngi noonu ñu ngi gërëm daayira bu baax a baax mais daayira yi su ma tuddee rek Mame Mballa Ndiaye moom mi nga xamante ni daayira bi nekk Italie moo ko jiitee tudd naa daayira yëpp nga woo Cheikh Bàcc ci Njéyeen tudd naa daayira yëpp noonu laa ko tuddee nga dem Touba Mbacké
sëñ Daam Ndiaye ma nga fa ma tam moom laa ko soññee mu woon ma taaliba yëpp ñu préparé bis bi nañ ko daan defee may beral ngërëm nag daayira famille Ndiayeen seen taxawaay ci Sànnoosi ñoom xam nañ te bi ñu fa am yàlla moo leen ko jox ndax ku ne xam na ni ba fi sëñ Touba ñëwee 1902 ba muy dem maam Maajoor Njaay la dénk barab ba maam Maajoor Njaay bokk ci askanu famille Ndiayeen famille Ndiayeen dajaloo taxawal benn daayira tudde ko famille Ndiayeen man na maa wax ne lu taxaw sax na la ci ëpp lépp ñoo ko taxawal kon yal na yàlla dolli xéewal ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew bëgguma lim ñu nekk Italie ñu nekk France ñu nekk Maroc ñu nekk Espagne fu waay nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi la ciy gërëm lay sant seen taxawaay rafet na ñoom ñëpp sëñ Xaadim Njaay maa nga sa baadam ci jëwriñu la bokk ñoom ñëpp nekk ay jàmbaar yoo xam te nii bu màggal gi jotee dañuy dajale ay millions di ko andi ngir bis bi mel ni mu war a mel am nañ fa kër lu ñu fay def bernde comme ni ko sëñ Tuubaa bëgge woon kon loolu yàlla na yàgg mag ñi fi nekkoon te nekkatuñu fii yal nañu yàlla xaare àjjana yal na yàlla doon seen xéewal ak seen leer ca barsàq ndax su ma waxee sëñ Daam Gati Njaay rek wax naa ñëpp taxawaayam ci Sànna ñëpp gis nañ ko sëñ Moodu Mbaw itam ku ne gis na ko ni mu fi taxaw woon yal nañu ko yàlla fayal kenn par kenn noonu laa koy defee mu yóbbaale ñëpp kon daal daayira Ndiayeen daayira Ndaamuk Moor daayira sëñ Sànn bu Louga ak mboolem ñi ne ci biir Tuba ak waa Sànna ñoom ñëpp ñu ngi leen soññ ci bis bi te xam ne ñëw na bis baa nga noonu di bisub Sëriñ Tuuba li waa Sànna am nag kenn amu ko te kenn dootu ko am sëriñ si rek waa Sànna sant leen yàlla tàbbi ngeen aljanna ñu ni déetawaay mu ni mun naa kudu ak nàkkudu xàmmee nañu leen ñu def foofu la mu ni fay naa jaxanam ak tàngoor wa Sànna doo nga la am kon nag microcentral ma jëmb jàng insha allah microcentral ma jëmb jàng insha allah yàlla na ko fekk jàmm Baara Njaay Bilaal nga lay sant di la gërëm sa taxawaay ci alxuraan bi rafet na masha allah gis nañu lépp yàlla jëm kanam yoon sëñ Tuubaa liggéey rekk la maam Cheikh Ibrahima Fall di yowoon aw yoon maam Cheikh Ibrahima Fall santul Mbàkke waaye ku tudd yoon bi tudd ko lu ko waral jëfam jëf kon ñun ñii ñëpp tamit foofu la ñu war a tënku waaw man bu ngeen gisee ma bëgg a nekk bëgguma nekk Sànn dara mooy ab Baye Fall rek dama xam ne ni ci biir Baye Fall dëgg la Baye Fall du julli Baye Fall du woor te lu ñëpp am mu am ko alhamdulilah sëñ Seydou Mbacke nag moom ma ko tuddoo moom ma ne dégg naa ne yaay yëg naa ne yaay Baye Fall Sànn waaye doo ko rëccu kon boog maa ngi sant ñëpp Abdou Ndiaye maa ngi sant ñëpp sëñ Mbaye nga gërëm ñëpp yàlla na ko teewa déew ni bari kon ba bis baa jàmm bu soobee yàlla mu ca xéwal kon nag bis baa ngoogu xaa fàttali nag bis bu tedd boobu nag ku ne xam ne ci koor la kon nag cérémonie bi 4 heures fekk ñëpp nag ca baas ba ànd ak nag seen xarit alaaji ma jëm bu jëng ànd ak Serigne Mbaye Ndiaye ak mboolem ak lu Ndiayeen kon nag bis bu tedd baa képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yow mi nekk Europe yow mi nekk France gaawal nga daal di odabe ci Mbadiar TV foofee nga toog dina la dégtal directement cérémonie bi nga di ko am ni nga ko bëggee ci kàttanu borom daal ak guddi gi yëpp kon nag alaaji ma jëm bu jëng kañ la juróomi fan ci koor gi te Touba Sanoussi Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam